Mame Mactar Gueye ginnaaw ba ñu la nuyoo tey ñu fas yéene waxtaanee coowal Tahib Socé mi nga xamante ni nag boobaak léegi ñu ngi ko topp ci wàllu yoon mu jëm ci wàllum or ak koppar boo xamante ni koppar ku takku la tey boo doon ñuy fàttaliwaat di ñu waxaat histoire bi ana nan la demee. yàlla dafa dogal nag dañu nekk ci réew mu doy waar boo xam ne dañu tàmm di fëgg suñu dënn si jàkk yeeg màggal yeeg ziyaar yi ci baat boobu nga xam ne sang bu tedd bi moo ñu koy biral naan wama shahib na ila bi ma alim na naan jullit na fexe di wax lu ko wóor jullit na moytu di jox ay seede ci loo xam ne amu ci yàqin bu wér a wér alors duñu koy jëfe affaire Tahib Socé bi wane na ko am na ñu commencé ànd seeg ñàkk màndute gu jéggi dayoo dem ci réseaux sociaux yi naan dafa escroquer dafa nangam tooñ baaxul nit ku loolu wóorul bul ko wax Tahib Socé jaayul or Tahib Socé du jëndkatu or Tahib Socé li ko dal mën na dal ku ne dafa doon def lu ñuy wax intermédiation dans une opération commerciale bu aju ci wàllum or maanaam da doon dox diggante kuy jënd or ak kuy jaay or léegi nag kay jaay or yàlla dogal mu tombe ci koo xam ne maanduwul kooku dal di diggee ne dana joxe 30 kilos or yi ba noppi daal di fexe wax Tahib Socé mettre ko en confiance ndax Tahib Socé kay jënd or bi wóolu na ko ba Tahib Socé fexe ba waaj a fay ko ñu fay ko non seulement ba fii may wax ak yéen benn peppu or livré wu ko waaye dafa ne bëxër ñett dal di daw lekk xaalisu jàmbur njublan ko ci loo xam ne Tahib lekk ko waaye moom moo ko lekk ba noppi dal di bàyyi Tahib Socé ci jafe-jafe yi noonu la histoire bi demee alors bu ko defee nag yoon dafay jàpp ni que njublan xëy na yoon dana ko topp waaye ki gën a jekku pour yoon teg ko loxo mooy ka nga xam ne transaction bi ci moom la jaar muy jëmmu Tahib Socé. ci coow loolu sax ci atum 2015 ñu àtte woon ci di Tahib Socé ba daal di koy tëj juróomi atu kaso mu daal di jot a tëdd 7 mois ci biir 7 mois yooyu nguurug Sénégal daal di koy amal ab grâce présidentielle mu daal di génn ca génn googu sax nag tey ñu daal di gis ne woowaat nañ ko. noo xam nga grâce présidentielle boo ko déggee dafay effacer peine bi maanaam daan biñ la daan ci wàllu privation de liberté waaye du effacer bor bi. voilà ndax Tahib Socé yoon dafa ne rek dura let set lex yoon la loi est dure mais c'est la loi ki nga xam ne moom xaalisam joxe ko njublan ko daw moom mënul am accès ci kooku ki mu mën a am accès ci moom mooy ki dox diggante bi mooy Tahib Socé waaye kële yóbbu na xaalisu jàmbur daw na alors Tahib Socé nag lii ko dal moom moo ko jural loolu ñi tubaab di wax ci wàllu yoon la contrainte par corps mooy xaalis boo xam ne da nga ko war a fay la partie plaignante tant que fayoo ko yoon caabi daf lay féete ginnaaw waaw moo tax nag caabi féete woon na ko ginnaaw yàlla dogal comme ni nga ko waxee léegi mu bénéficier d'une grâce présidentielle dafay effacer daanu juróomi at bi ñu ko daanoon waaye tekkiwul ne bor bi teggeeku na ko déedéet alors borom bor bi nag ba mu toogee gis ne toog nañ ak diir jotul dara mu daal di jógaat moom itam ni ko yoon mayee daal di activer activer justice daal di ñëw jël ci Tahib Socé le jeudi 25 ne ko ba tey bor baa ngi fii te kii moom xaalisam xamul ka njublan kan la kooku daw na yow la xam ndax yaa ko boole kooku alors léegi waa jaa ngi koy réclamer 100 millions yoo xam ni bu ko Tahib amoon joxe na ko ndax c'est un homme de dignité tey tamit buggul di amel ak kenn alors loolu waral nag ñun bi nga xamee ni mbir mi am na te yàlla dogal suñu diggante ñun Jamra ak Tahib Socé ëpp na 20 at ak juróom parce que Latif Gueye ndem si yàlla si moo ma présenté woon Tahib Socé
boobu Latif ambassadeur la woon di gérer benn organe. ay ñu daal di gis ni yoon daal dina koy woowaat ginnaaw ba ko yoon woowee sax dañoo bëggoon a xam ba xam kii di Tahib Socé daf cee am ab pourcentage bu lalu ci moom bu mu moom waaw wala déet. yoon du toppatoo loolu yoon li muy toppatoo mooy kiy jënd fab na alalam globalement jox ko ki wax ne day jaay jaarale ko ci intermédiaire bi ki wax ne day jaay njublan ko yoon toppatoowul kii ñaata dërëm lañ ko si jox ñaata dërëm kii xaalisam lay laaj toppatoowul borom saret ba ñuy romb Tahib Socé ñaata la ko neexal ak yooyu xaalisam lay laaj te mu ngi ci dëggam alors yoon jox na ko dëgg alors Tahib Socé nag bu fekkoon jekku na ka waxoon ne dana fournir or te joxewul benn pépitu or fi may wax yow xam ngeen ne bu ko Tahib jekki woon ñun Jamra dinañ jóg ànd ak moom ñu song ko ba teg ko ci yoon waaye waa ji dafa daw. xam nga signalé woon nañ ñu ko Gambie ñu jékki-jékki suñuy gëstu ñu signalé ñu ko Mali ñu jékki-jékki tamit ñu ne daal jóge na Mali nekkatu fa. waa jooju ngay wax ni dafa yóbbu koppar gi dañaa xamante via les réseaux sociaux wala nan la ñu. xamante waaw xam nga Tahib moom yàgg na di liggéey avec les arabisants dans le monde entier ndax arabisants la te xam ngeen arabisants yi tamit am na ci ñoo xam ne c'est des hommes d'affaires c'est des businessmen ñoo xam ne dañuy def des intermédiations ci wàllu yu bari ci wàllu kuy jënd suuf ci wàllu kuy jaay suuf et cetera donc ci noonu la ko xamee voilà donc naataangoom la bokk ci gàttal alors yàlla dogal mu nekk koo xam ne jubul natt bi nag daal di gàllu ci loosu Tahib Socé alors léegi nag montant préjudice bi 100 millions la alors bu ko defee nag ñun Jamra compte tenu kóllëre gi yàgg sax suñu diggante ak moom te ma junj la ko léegi Abdou Latif Gueye moo ma ko présenté woon en 2002 boobu Abdou Latif ambassadeur la d'une organisation humanitaire bu ñu gën a xam ci turu l'Afrique et de l'Afrique depuis lors nag Tahib Socé ak waxuma la Latif sax mais ak famille bi dañu jaxasoo mel ni ñu bokkandee ak bàyyi kon nag bu yàlla dogalee Abdou Latif Gueye wuy ji boromam ce n'est pas une raison Tahib Socé nekk ci ay jafe-jafe ñun ñu dem taxawee na leen croiser suñu loxo ne suñu yoon newu ci loolu suñu ngor mayuñu ko moo tax nag bi ñu yégee ne teg nañ ko loxo alxames ñaar fukki fan ak juróom ci mois de juillet la ñu jëkk a def dañu def délégation ñun waa Jamra nemmeeku ji njabootam fii ci cité Kër Sëñ Mansour Sy ca Tëngéej guddee nañ fa lool ndax daanaka 22h ci guddi fa la ñu fekk ay soxnaam ay nijaayam ay frère am ay jarbaatam alors ñu rafetlu tànk yi Jamra dox te itam Jamra xamal leen ni dëkk bi naqari na naqari boo xam ne dimbali fi nit jafe na jafe boo xam ne ndax dafa am ñoo xam ne dañu def métier du ñu dimbali nit du ñu taxawu nit du ñu xettali ku nekk ci jafe-jafe lu dul rek làqatu rek dank fanaanal seen kurpañ ku ñu gis nga jóg di dimbali dañu saaga la saaga ka ngay dimbali Sénégal ngoog kenn mënu ci dara moo tax nag bañ demee ci njabootam ñu ne leen dañu bëgg a waxtaan ak yéen sottanteeg yéen xalaat ngeen yokk ñu information ci dossier bi sottanteeg yéen xalaat itam ci ban anam ngeen yaakaar ni moo gën a jàppandi pour ñu taxaw Tahib Socé ndax lii dal Tahib Socé du ay xutba moo koy réglé du ay yuuxu ci réseaux sociaux yi moo koy réglé boru jàmbur la daf ko war a fay 100 millions te 100 millions bor yooyu bor benn sant la am comme ni ko Kocc Barma di waxee benn sant la bor am muy fay alors bañ ci waxtaanee nag ci gàttal daanaka ci booru guddi la ñu mujj d'accord ni li fi sës mooy lancer loolu américains yi di wax benn fundraising mu di opération de collecte de fonds au plan national et international ba ñu jógee foofu nag ñun ñu ne loolu garantie la mais doyul ndax dëkk bi dafa yàqu ñu ne kon foog ñu seeti ndey mbi gi di Tahib Socé moo tax démb ci talaata yàlla dimbali nañu ba am na ñu taxaw ci wàllu justice accélérer procédure bi ba ñu jot suñu permis d'occuper permis de visiter le même jour ñu daal di am tamit possibilité seeti Tahib bi nga xam ne ñu ngi ko téye à la chambre 42 de Rebeuss ba may dem nag comme que loo gis seede daf ci baax ma ànd ak le président exécutif de l'ONG Daaral Quran wal Ihsan ñu di ko wax El Hadji Imam Aliou Dia
wax naa ko sànq c'est le président de la coopération internationale au niveau du conseil départemental de Rufisque donc waa Tëngéej la comme Taïb Socé xaritam la kóllëreem la maak moom ñoo ànd rencontré Taïb Socé et je dois dire que te maa ngi koy dalal xelu admirateur Taïb Socé li gën a dal suñu xel mooy fekk nañ ko dans un très bon état d'esprit c'est-à-dire amul déprimé wul jógul tamit di yëkkati ay kàddu ku mer contre qui que ce soit même saay-saay bi ko teg lu bon lii Taïb yëkkatiwul benn kàddu bu ñagas jëmale ko ci moom daal am na lu mu daan tàmm di ko tafsir Quran di ci waar nit ñi mooy nee na gëm yàlla yomb na yàgg na di ko wax waaye wóolu ko moo jafe am na leneen lu mu daan tafsir Quran tam ne gëm yàlla mu ngay tàmbali ci nangu ay dogalam waaw gis naa ne ñaari recommandation coranique et prophétique yooyu yëpp tey ba nga koy dund ci tàngoor bu metti balee mu ne ci Rebeuss alors ci gàttal waxtaan nañu rendre nañ ko compte ci démarche bi ñu def jëmale ko ci njabootam ak tamit di ut benn confirmation boo xam ne moo war a jóge ci làmmiñam jëm ci suñu nopp mu ne daal yéen Makhtar daal xam ngeen ne man Taïb ak yéen Jamra kóllëre bi ëpp na 20 at formalité yëpp soxloo ko woon yéen loo leen def doy na ma waaw mu daal di rafetlu démarche bi daal di ne daal pexe yu ñu mën a def pour mën ko teggi injustice bii ci xaalis bii ñu koy tuumaal te nit a ko njublang yóbbu ko daw alors lu ñu mën a def pour génne ko fa nee na moom ànd na ci alors ba ñu paree mu ñaanal ñu daal di tàggoo ak jàmm bu ko defee nag léegi démarche bi entré na dans sa phase active te maa ngi ciy profité ginnaaw bu ma remercier soppeewu Taïb Socé yi nekk dans la diaspora parce que am na ñu woote Arabie Saoudite ñi woote dans les pays du Maghreb comme Maroc ñi woote Espagne France et cetera Jamra ngi profité di leen leeral ni nit ñu dimbali li lay war a suuli bu kenn yónnee benn contribution dans les comptes de Jamra wala si turu Jamra il est vrai que Taïb nee na je vous fais confiance waaye ñun ñoo bañ loolu pour des raisons évidentes de transparence bugguñu 15 jaar ci suñu loxo alors bañ ci waxtaanee ak njaboot gi trouvé nañu solution jabaram di Maam Jabu Samb dem na fii ci banque islamique du Sénégal ubbi na fa compte boo xam ne comme que Taïb seen confrère la te itam natt bi ko dal mën na dal ku ne alors ma bëggoon leen jox numéro compte banque islamique bu Sénégal bi nga xam ne moom la ñu ubbi te du compte Jamra ci turu jabaram lañ ko def Maam Jabu Samb compte bi di SN 0790 110 125 301 695 600 167 ginnaaw compte bancaire bi ma joxe numéro am léegi ak ndimbalu Yes Dakar te ñu wane ko ci au bas de l'écran ginnaaw loolu yombalal nañ leen pour ngeen mën a barkeelu ci lii ñu war a defal Taïb Socé nekk un grand soldat de l'islam te ku nekk ci ñun ameel nga ko bor ndax ku ci nekk ci ñun am na jamono ci sa dund gindi na la ak i xaala laahu xaala rasulullah alors ñooñu ku ko ci bëgg a dimbali te dem ci affaire banque ak remplir ay fiche day jafe ci yow mën nga def transfert d'argent du ma fi nekk di citer ay marque transfert d'argent mu mel ni publicité waaye transfert d'argent numéro de téléphone la ñuy soxla ak turu bénéficiaire bi numéro de téléphone bi 77 la 310 95 86 77 ma baamtuwaat ko 310 95 86 xeetu transfert d'argent bu la neex rek boo ko ci dugalee nga préciser ne que bénéficiaire bi mooy soxna Taïb Socé ñu di ko wax Maam Jabu Samb incha allah dana ko jot bu ko defee nag bu ñu ko dajalee ba mu mat teg ko ci loxo avocat bi mu dem gis la partie plaignante teg ko ci loxoom kooku dem gis yoon mën a teggi lii ñu teg Taïb Socé mu mën a génn dellu ci ay itteem léegi nag la ma bëggoon profiter balaa ma jeexal leeral nii te dama ko wax ci turu famille yu Taïb Socé à part ñaari numéro de compte yi ma joxe bii numéro de téléphone la ci wàllu transfert d'argent bële numéro de compte
bu banque islamique du Sénégal à part ñaar yooyu famille Taïb Socé ak Taïb Socé ci boppam mandaté wuñu kenn ubbiwuñu beneen compte bu weesu ñaar yi ma leen wax ndax gis ngeen déjà ci réseaux sociaux yi am na de commencé nañu di def de la fantaisie ci loo xam ne dañuy topp seen bakken rek ak bëgg a profiter ci musiba bu dal seen nawle comme ni mu leen mënoon dal pour di ci bëgg a def naka su dul noonu ñooñu ñu ngi leen di ñaan nañu maanu tuuti bu ñu mënul dimbali Taïb Socé fab seen dërëm dugal ci nañu toog ñaanal ko waaye bu ñu profiter ci musiba bii ko dal pour bëgg di ci def naka su dul noonu. ñu gis ni ONG Jamra daal dinay jóg lëkkaloo ak yeneeni ONG fas yéenee jàppale nag te kii di Taïb Socé ci jafe-jafe bi nga xamante ne moom la am boobaak léegi seen collecte de fonds bi ñaata ngeen ci. voilà heureusement yow da nga sàq mi sama lañ sax parce que bëggoon naa joxe boobu précision tey fajar suba teel dafa am benn regroupement nee nañ ay soppee Taïb Socé lañ waa ñee nga Almeria defe naa Espagne la ne ñee nga Madrid. am na ñu ne Brésil dañu créé seen benn kuréel voilà cotiser nañ seen biir ba am lu war a tolloog 3 millions ñu woo ma ne ma naa leen jox ban numéro compte Jamra pour ñu verser ko ma ne leen xaraam dimbali leen ma rek ba 1 franc bu leen ko verser Jamra maa ngi profité wax diaspora yi yónnee message par WhatsApp ak yooyu yëpp bu kenn yónnee benn contribution Jamra duñu leen jox suñu numéro compte c'est pour des raisons de transparence Taïb wóolu nañu ci loolu waaye ñun ñoo lànk loolu ndax dëkk bi dafa yàqu léegi ci wax ju ñaaw ak di dëkkal nit fu mu dëkkul kon nag ñaari numéro de compte yooyu moom lañ leen jox ci ngeen koy verser alors deuxième mesure de transparence xam nga Taïb dafa yore njaboot du benn soxla nda am ay soxna la yor waaw te benn soxna bi moo am compte banque islamique de développement te xam nga compte mënul nekk un compte anonyme foog mu am tur am titulaire ñu def ko ci turu soxna maam Jabu Samb waaye terewul ndaw si ci boppam soxna maam Jabu moo sàkku ci ñun Jamra pour que ñaari fan yu ne ñu ànd ak moom ca banque ba tirer benn relevé de compte xam ñaataa duggagum fan lañ ci toll def la même chose ak transfert d'argent yi. tey imam Makhtar Gueye Jamra Taïb Socé am na problème ñu jël ko denc ko ca kaso bu Rebeuss ONG Jamra pare na rek ngir dimbali beneen citoyen lambda boo xamante ni soxla na ko nag ci jafe-jafe yu mel nii. mais ñu jiitu na suñu taxawaay ci ku jànkoonteeg yoon affaire Taïb Socé mois de janvier bi waaye du xaalis bu ñu ko doon laaj dañ ko tuumaal pour apologie du terrorisme mu di Sayer Kébé. xam ngeen ne dañ ko tëj ñeenti at sans jugement kenn toppatoowu ko Jamra moo jóg def point de presse Jamra moo jóg bind président de la république lettre Jamra moo jóg yëkkati kàddu ne président kii boo ko jégalul bokk nga atte ko alors gis ngeen dans la semaine atte nañ ko ba yoon teggi na ko loxo loolu démarche la bu ñu def ci wàllu yoon daaw Ousseynou Diop la woon moom tamit commentaire apologie du terrorisme juróomi ñetti at kenn faalewu ko kenn du société civile du kenn yaayam soxna Aminata Sall moo def jéego yónni benn jarbaatam alaaji xaar seen sol dàllam seet si ñu daal di ñu diis affaire Ousseynou Diop di un brillant étudiant en mathématiques en physique et en informatique natt boobu dal ko ñu interpeller le président de la République et ñu ngi koy remercier d'avoir donné suite à nos sollicitations nee ko président kii atte ko mbaa nga baal ko alors yàlla dogal accéléré nañu processus bi parce que le parquet moo doon le plaignant te le président de la République est le grand patron du parquet parce que le parquet dépend du ministère de la Justice le ministère de la Justice dépend du chef de l'État alors président de la République daal di def ay itte ba ñu accéléré processus bi atte nañu ko féexal nañ ko Ousseynou dellu na mu nga sa njàngam alors mënuma ko lire ba mu jeex donc Taïb Socé moo mujj suñu taxawaay ci affaire imam Aliou Ndao Badara Ndao gis ngeen ko tam moom ñu ngi ko jàpp le 25. tey Taïb Socé am problème ak yoon ñeel wàllum xaalis ngeen jug takku taxaw dafa mel ni nag ki di Taïb Socé da ngeen kaa beral loxo di seetaan yeneen doomu Sénégal. waaw xam nga ñun Jamra dañu am benn principe te yàlla ngi ciy dimbali mooy du ñu dugg ci lu ñu boolewul suñu waane ak suñu copte eggul foofu affaire Sayer Kébé baayam Jaaji Kébé moo ma woo sàkku si Jamra ndimbal ba wax naa la résultat bi yàlla def na si jàmm Ousseynou Diop
bi ñu tëj ñetti at sans jugement pour apologie du terrorisme ndeyam ba ko jur Aminta Sall ak nijaayam Alaaji Xaar Seen ñoo ñëw sol seen dàll sàkku si Jamra ñu taxawu leen Taïb Socé kóllëreem di dëkkandoom imam Alaaji Aliou Dia bu Tëngéej moo sol dàllam ñëw ci Jamra sàkku si ñun ñu taxaw ci kon nag kaa yooyu ngay wax ñun àdduna du yàgg mukk ba ñuy daw di lëx-lëxi ci ay dossier jàmbur yoo xam ne seeni borom boolewuñu ci ñun lu ñu boolewul dañ ciy maanu waaye lu ñu waay boole nag dañuy ànd ak yow xeex di xeex ba géej gi fer voilà kon nag comme que yii ma la limal yëpp ak yeneen yoo xam ne xaju fi dañ seeni borom ñoo ñu ci boole ñu daal di yëkkati kàddu kaaw imam Alioune Badara Ndaw frère am bu mu bokkal benn ndey ak bàyyi oustaz Abdoulaye Ndaw moo sàkku Jamra yëkkati ci kàddu xam nga moom ñu ngi ko arrêté le 25 octobre 2015 gis ngeen ne ñu bari dañu daw naan waaw est-ce que liñ koy tuumaal defu kook yu demee noonu léegi sa benn naataango bu nekk TFM woo ma Maxtaar dañ la bëggoon a laaj ci affaire imam Alioune Badara Ndaw ma ne ko man Jamra laa bokk imam Alioune Badara Ndaw am na ci kuréel yu mu bokk est-ce que laaj nga ñi mu bokkal kuréel laaj nga diw ma tudde ko kenn mu ne yoo kooku laaj naa ko nee na comme que leeragul bëggu ko ci wax ma ne ko diw nag mu ne ma kooku nee na ma dafa feebar waaw ma ne ko kon comme que yaa sàkku ci man ma yëkkati ci kàddu qu'est-ce qu'on fait mu ne ma dama la bëgg a jël 15 minutes invité du journal TFM alors man la ñu jëloon invité du journal le lendemain de l'arrestation de imam Badara ci bees bi le 27 octobre 2015 mu am ñu bari ñu ba ñu yégee ne dañ ma invité ñu naan waaw lii comme que leeragul comme que xamaguñu fu muy mujj est-ce que teelul Jamra di si jël position man ne teelul ndax addis bu wér la Seydina Mohamed moo wax ni jullit boo toogee dégg sa moroomu jullit yuuxu au secours bul toppatoo ndax jaana ko matt ndax fela ko matt dawal gaaw nekk un bouclier autour de lui ànd ci ñuy xeex pour ñu rétablir ko dans ses droits ba pare bu muccee nag nga mën a toog ne ko waaye yow li ñu lay tuumal yaa ko def wala defoo ko loolu la Jamra def nous avons été et je le dis en martelant mes mots la première organisation islamique du Sénégal laa wax de waaw waxuma de Dakar ou de Grand Dakar ak de Yoff du Sénégal à avoir pris ouvertement position dès le 27 octobre 2015 pour dénoncer l'arrestation scandaleuse de imam Alioune Badara Ndaw ndax kilifa gu day noonu 4 heures du matin une dizaine d'hommes encagoulés dajji buntam dajji ay parenteeram fitnaal ay soxnaam yóbbu fitu njabootam ci kaw ay tuuma yoo xam ne mujj gi dara amu ci waaw kooku boo ko joxoon convocation convoqué ko fi bu fongali mi mu dox sax fekk si la parce que imam Alioune Badara Ndaw est un légaliste c'est nit ku respecté yoon la nit ku yiw la alors ñun on a dénoncé ci bees bi conditions yi ñu ko arrêté pendant ce temps ñay coow heure yi dañu nekk ba yëf yi leer ñu naan xëy na ñu bàyyi ko il y a pas de preuve ñu commencé naan waaw dañ ko war a bàyyi waaye ba muy bees ñu jàpp ko le 25 octobre ñun le surlendemain le 27 ku dugg ci YouTube dem xool replay bu TFM le 27 octobre 2015 Jamra a été la première organisation islamique du Sénégal à avoir élevé la voix sur un dossier de terrorisme boo xam ne moom la ñu gàlloon ci li ma waaye ñu bari dañu dawoon. ñu gis ni ñii di takk deri sax ba ñuy dem kër Taïb Socé ngir di ko jàpp ji ki di Taïb Socé am nañ ay information comme quoi que dafa taxawoon ci kaw di yuuxu teg ne ay sàcc ñoo dugg si ci biir këram doxalin wu ni mel ci ab imam tey police est-ce que yelloon na mu am doxalin boobu ci digganteem ak Taïb Socé. waaw loolu war nañ ko xoolaat parce que am na façon yi interpellation yoo xam ne dafa jéggi dayoo xam nga wax naa la les conditions scandaleuses yi ñuy interpeller imam Alioune Badara Ndaw dajji buntam dajji parenteeram des hommes encagoulés 4 heures du matin armés jusqu'aux dents jabar yaa ngi yuuxu doom yaa ngi yuuxu defe naa ay agresseur la loolu war nañ ko seetaat parce que accident mën na ci am di nga gis bés ñamara d'Italie benn père de famille des gens encagoulés yoruñu carte de police ni carte professionnelle yow mën nga defee ne malfaiteur lañu nga jël jaas yi dóor leen mu daal di gën a yokk sa cas ñu naan acte de violence à un officier de police xaw ma lan dans l'exercice de ses fonctions ne serait-ce que pour ça nañu xoolaat les formes d'intervention tout à l'heure on parlait de imam Alioune Badara Ndaw kenn mësu ko xamal ñàkk teggin ñàkk kersa rawatina acte de violence kon buñ ñëwoon ne ko am convocation bi day ñëw buñ koy déglu ñu déglu ko buñ koy téye ñu téye ko
waaye façon boobu dafa ñaaw. alors def nañ ko tam ci Taïb Socé biñ koy arrêté jeudi 25 la même chose dafa mujj tiit sax defe ne ay agresseurs lañ ñëw këram. loolu ñu ngi ñaan état bi mu seetaat ses méthodes parce que bu dee yaa ngi arrêté ku mel ni Ino moom yàlla na ko yàlla sàng malaanu yërmandeem alors ñoom dañu amoon leurs bandes armées di écumer les stations d'essence ak di agresser des banques xëy na ñu mel ni ñooñu sax nga am information ne ñu ngi làqu béréb sàngam nga ne yaa ngi leen di arrêté là je peux comprendre nga def affaire koboy yooyu ndax xamuloo s'ils sont armés s'ils sont ripostés là je peux le comprendre mais un imam pacifique boo xam ne xamul dara dul xutba xaalalaahu yàlla nee na xaala rasulullah ngan la waay boo leen di interpeller jëmm yu teddee noonu ngeen respecter la sacralité du manteau de l'imama alors violé nañu la sacralité de ce manteau bi ñuy arrêté imam Alioune Badara Ndao violé nañu ko bi ñuy arrêté imam Taïb Socé parce que ay kilifa lañu manteau bi ñuy sol ñoom moomuñu ko c'est le manteau de l'imama qui appartient à la oumma islamique kon nag nañu sargal ce manteau là kuñ ci arrêté ti buñ la convoqué nga ñëw d'accord naa ku ñu convoqué nga bañ ñu ñëw jël si la manu militaire yi mais loolu yaakaaruma ne kilifa diine yi fi nekk parce que imam yi ay kilifa diine la ñu di interpeller le président Macky Sall parce que ñu ngi wax que dañu lancer benn opération de fundraising pour que citoyens yi ku ci nekk fa sa kem kàttan toll ak sa yéene nga yëkkati sa dërëm def ci waaye am naa yaakaar ne nag le contributeur numéro 1 président Macky Sall lay doon te président ñu ngi lay gërëm ndax yëg nañu ne naqarlu nga affaire Taïb Socé bi ndax am na foo teg Taïb Socé yow mi ko gracier woon yëg nañu loolu ñu ngi rafetlu le fait que nga naqarlu nattu bi ko dal ñu ngi rafetlu le fait que nga di ko ñaanal ndax yàlla woyofal ko nattu bi waaye ñu ngi lay yëgal ne ubbi nañu lancé nañu benn opération de fundraising waa diaspora ngi ciy góorgóorlu jaaykatu jën yaa ngi ciy góorgóorlu maçon yeeg menuisier yi maanaam fépp fu Taïb Socé amoon ay soppi ñu ngi ciy góorgóorlu yow yi nag yow président la bi monsieur Macky Sall ginnaaw bi ñu la gërëmee ci mesure de clémence bi nga defoon ci moom waaw ñu bëgg nag nga yokk sa ay jéego nga ubbi la marche waaw bu ñu sañoon sax nga fay lépp waaye lu muy bon tamit nga fay ko moitié bi rek bu ko defee soppe yi mën a continuer. Imam Makhtar Gueye ñu di la jaajëfal bàyyi la nga wax sa mot de la fin ak internet yu Yes Dakar TV. waa kay xanaa di delluwaat di am ci yéen mbégte rek ndax yéen mosu leen jóg ci lii di sàkku leeral ak di faram-fàccee problème yi nga xam ne dafa am ay lënt ci xelu askan ndax xam nga am réew am na benn sama xaritu homme politique bu ko daan wax kenn du ko paccoo dañ koy pencoo waaw yéen nag yéen a ngi ci tànk yooyu saa bu problème amee rek da ngeen ñëw pencoo ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ndeyi mbilli gi dal di seq ak ñoom laaj ak tontu bu ko defee non seulement ñun ñi ci plateau bi ñu mën ci jariñ waaye téléspectateur de la plateforme Web TV bu Yes Dakar mën ci itam jëlee njariñ kon nag xanaa di tëj rek yàlla nañu yàlla laqal Sénégal fu yàq yeggul asalaamaaleykum wa rahmatullah. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première Web TV du Sénégal.